mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu image affiche bi ngeen di gis nii nag benn xale bu góor muy wuyoo Mamad Deme waajuram bu góor di wuyoo Babacar Deme waajuram bu jigéen di wuyoo Daba Cissé ñu ngi leen di yëgal ne xale bi dafa réer depuis mardi le 25 novembre 2025 parents yi ñu ngi wax ne dafa demoon Foundiougne ngir dem jëli nationalité am mais depuis boobu ba léegi kenn gisaatu ko mais dafa woote mu ne nag téléphone am bi dañ ko sàcc mais nag avant ñu koy sàcc ñu ne retiré na li nga tolloo ci 20 000 francs mu envoyé ko ci beneen compte benn grand bu nekk 5 mais booba léegi nag kenn déggut ko ci les parents yi dem fale fi nga xamante ne mooy tribunal déclaré ko mais ba léegi gisuñu déggu moom xale bi mu ngi dëkk bu ñuy woowee Kër Zal la xale bi dëkk ñu ngi ñaan képp koo xamante ne jot na bi vidéo na nga ko partagé ci groupe WhatsApp yi nga bokk te ku ko gis tamit mën nga woote ci numéro téléphone yi mooy 78 997 55 00 wala nga woote ci 78 127 00 93 mbokk yi partage leen vidéo bi ba ci ñëpp gis ko incha allah jërëjëf.